ذكرت لأنه قد سخني لوطن بي نفى مع القنين وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خزي عن تبعا. salaamaaleykum mbokki internet Oxygène TV ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax di jiital nuyoo bi si xalifa général Mouride di sëñ Mountakha Mbacké Balla di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér noonu la ñuy def di ziar xalifa général Kulu Baye Fall di sëñ Cheikh Modou Mbend Amda Fall di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér di dellu di ziar suñu buntu si yoonu Serigne Touba di sëñ Mamour Mbacké ibnu Serigne Fallilou Mourtada jàmbaari l'islam al mujahidul akbar di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér noonu la ñuy def di siyaar mbokki diine yëpp ak mbokki aada yëpp rawatina waa Sénégal rawatina tamit suñu mbokk yi nga xam ne saa yu toolu sëñ bi tàmbalee rek dañ koy ànd ak ñoom ku si mel ni suñu mbokk suñu soppe Fall Plombier nekk si Guédiawaye marché bees di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax a baax rawatina waa sopp na bi création ku si mel ni ñoom sëñ Lébu ñoom Seydina Ousmane gaa yu baax yi waaw siyaar nañ leen bu baax a baax sama gaa yi waaw noonu la ñuy def rek di wéy ak yéen si liggéey bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen saa su ne rek muy toolu sëñ bi mbokk yi buñ nee toolu sëñ bi maanaam tool la moo xam ne nii dañ siy fas yéene saa su ne rek di si bayal ki nga xam ne moom lañ yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ndax toolu sëñ bi moom bëri na ay facette ndax yaatu na yaatuwaay boo xam ne nii mën nga ko liggéeyee nu ne ndax mag ñi dañuy faral di naan yoonu ko tedd ki géej la te du mës a jeex te noo sóoboo rek noonu nga siy tooyee kon ñun ndaw yi nga xam ne ñoo ne ay taalibi Serigne Touba lañ rawatina nekk si toolam bi nga xam ne di ko si bayal saa su ne rek kon nañ si nekk rek sax si te bañ ko booleeg dara comme ni ko suñ Mountakha Mbacké Balla di ko ñaanal suñu borom guddal fanam nu mu koy sàkkoo si njaboot gi rawatina saa su nekk jëfee rek mu ngi ñu koy wan si côté réalisation wala yeneen ak yeneen li si xeet lépp loo xam ne ni xeetu lu baax la suñ Mountakha mu ngi wan yoon bi muy si côté social si côté infrastructure si côté économiquement tool yeeg tout ça fépp foo lamb rek ku tedd ki Cheikh Mountakha Cheikh Ahmadul Khadim mu ngi fay bay waaram bu baax a baax di fa liggéeyal maamam te la mu waxee woon rek sa discours am bu njëkk ba mu muy soog a ñëw si jal bi di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ne liggéey bi nañ ko taw ba mu jëm kaw te bu mu laal suuf kon képp koo xam ne nii rek yaa ngi si rek nga gën a yeesalaat sa laxasaay bu baax a baax a baax mbokk yi internet yi mënuñu jàll si émission toolu sëñ bi te duñu naqarlu li nga xam ne tamit xew na fi démb amaana réew mi yëngatu na lool sax te ku ne Sénégal ne réew mag ñi la ku si mel ni maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul maam Seydi Hadji Malick maam Baye Laay bu Kunta Njaasaan mag ñi bàyyiwuñ kenn amaana bu fekkee ñoom dañ fee naal gu rafetee nii ñun ñuy ñëw maanaam di ko yàq di yàq image réew mi day xaw a doy waar lool te njabootu mag ñi rek a fi nekk ñi nga xam ne ñooy na si yooyu noonu ku si nekkul murit doon nga tiijaan wala xaadir wala layen wala chrétien te ñu ñëpp ay njabootu mag ñi lañ kon ñu ngi ñaanal rek ñu delloo si waat seen xel bu baax a baax te xam ne réew mi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ala kulli haal ñoom dinañ fi jóge
te ñun ndaw ñu ñooy avenir u réew mi ëllëg te ñun yi nga xam ne fii moom la fi suñu mag yi liggéey bàyyi fi buñ ko yàkkee ñun buñ màggee wala ñëw taxawu réew mi amaana dina xaw a métti loolu dinañ xaw a dellu ginnaaw te fu réew mi toll buñ avancé wul rek waruñu dellu ginnaaw. kon ñu ngi ñaanaat bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp bi rawatina way politiciens yi ku ci mel ni njiitu réew mi di président de la république du Sénégal di monsieur Macky Sall ñu ngi koy ñaaxaat bu baax a baax di ko ñaanaat bu baax te xam ne lii nga xam ne tey moom lañ ko dénk di réew mi dañ ko dénk rek waaye moomu ko te yaakaar naa ki la dénk ne la liggéeyal ma waroo xool lu koy yàq nga di ko seetaan te seetaan tamit waru ko te bu ñu waxantee dëgg rek ne moom dafa seetaan te il est le gardien de la constitution noonu lañ koy waxee kon tey muy Ousmane Sonko muy Bougane ak muy Karim Wade ak ñëpp moom moo leen jiite mooy seen président kon ku si nekk rek nay xool maanaam li nga xam ne mooy intérêt réew mi te xam ne yàlla suñu borom moo gën a mag ñëpp te moo ëpp doole ñëpp te dañ koy xëy di ko tooñ saa su nekk jëfee mu ñuy xëy di ñu jégal kon yow mi nga xam ne yow yaay njiitu réew mi ñun ndawi réew mi sax laay wax sonn nañ lool te jaaxle nañ lool te mu ñu tamit saa yu manifestation amee ñun ndaw ñi rek ñu ñoo siy loru kenn xamul suba mën na doon ab Ousseynou wala mu doon man mii kenn xamul kon bu fekkee ne nag yéen dañ leen jox réew mi ngir ngeen defalal ñu ko rawatina saa yu seen intérêt jógee rek ñu siy faatu ngeen ñuy dóor ay bal wala di ñuy def loo xam ne nii maanaam day xaw a doy waar yooyu yu mën a ñàkk la ndax ku tiitul rek mën na bu yeboo war nañ la xoolaat ndax mën naa ne sax bi dëkk bi yëngu barki démb rek xale yi nga xam ne sax dañoo waroon dem jàngi ji école sax seeni waajur nanguwuñu sax ñu génn seeni kër ba ku si mel ni man mii sax sama jarbaat Mohamed Touré maa ngi koy nuyu de passage di ko ñaanal gudd fan dama ne yaayam du jàngi waaw yaayam wax gauche droite maama man ko du jàngi du génn kër gi ndax du ma ko seetaan mu ko muy génn kër gi ndax dëkk bi dafa yëngatu kon yooyu noonu yu war a mën a ñàkk la ndax ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom mooy suñu université ñun yoonu murit rawatina yoonu ndaw mi moom daanañu wax naan maanaam nañuy moytu maanaam di am jot ñun ndaw ñi nee na nañuy moytu di am jot maanaam buñ dee am jot lu bari lu ñuy yóotu rek duñ ko jot te lu ñuy yóotu rek jot ko te lu ñuy yóotu ñun daf ñuy jot te lu ñu war a yóotu nag maanaam bari na fànn bu ne mën na nekk musiba mën na nekk safaan waaw maam Cheikh Ibrahima Fall daañu ko digal ñun ndaw ñi daanañu wax maanaam dee leen moytu di am jot lu bari bu ngeen dee faral di am jot lu bari loo yóotu doo ko jot te looloo yóotu daf lay jot kon sama mbokki ndaw ñi ñu ngi leen di ñaaxaat bu baax a baax ñu gën a delluwaat ci tool yi comme ni ko sëñ Sidi Mokhtar Mbacke di ñaan suñu borom yàlla fayal ñu ko te yokk ay leeram nam ñu ko daan digalee te xam ne politique baax na lool waaye bu fekkee da nga koy def maanaam ba nga xam ne lu dul ay waaso wala loo xamal sa morom lu ñaaw wax ko wala leneen ak leneen kon yooyu balaa caag nga dem jaamu ji yàlla sax ko gën te ne say yi tey bopp te xam ne lii nga xam ne moom la ñenn ñi nekk di autorité politique yi nekk amaana du dëgg mukk te lu dul dëgg du yàgg ndax léegi réew mi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daf fi liggéey gu toll nii kenn du ko yàq te ku ko nar a yàq yaa yàqu kon ñoom la ñuy liggéey nañ jéem a gëstuwaat njaboot gi gëstuwaat réew mi nañ gëstuwaat réew mi Ousmane Sonko doomu Sénégal la te président de la République mooy njiitu réew mi kon na ko xool jéggal ko bu fekkee maanaam safaan am na seen diggante wala réeroo muy ba si Mame Mbaye Niang ak ba si Khalifa Sall ak Karim Wade ak ñëpp ay njabootam lañ réew mi waxtaan maanaam moo ñu soxal waaye du ay maanaam noonante wala xasante wala bedde konte ndax waxoon naa ko sama émission bi passé ndax Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañ ndax tey ñun dañoo am ay tradition yu riis ndax tey
mën nga doon séeréer ñëw fekk bambara bi toog nga ko yow bambara nga rek wala nga fekk pël bi ne ko yow pël nga rek su boobaa dañuy kaf ree wala nga fekk séeréer bi yor mburóom pël bi ñëw nangu ko xam nga ñu tooñante xam nga yooyu doon ay valeur la yoo xam ni dafa neex te fii kenn ñemul génn benn réew si dëkku Afrique yi nii nga gis ne ko yow diw nga su boobaa ay guerre la fay soppi kon ñun ay mbokk lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te ñoo bokk lépp ku si doonoon murit doon nga tijaan wala xaadir wala layeen wala chrétien kon nañ delloo si waat xel yi bu baax a baax mbokk yi noonu la ñuy dellu rek di ñaaxaat suñu bopp ndax bu ñu nee suñu bopp mun naa ne ñun ñi ay ndaw lañ te ndaw tamit ndaw la rek waaw ndaw la rek te amaana boo xesee ba bëgg moom dootoo ànd ak sa sago gis naa si sax benn waa ju mel ni man sax ne diw day moo ma gënal bakkanu diw moo ma gënal bakkanu kilifa diine yi bakkanu diw moo ma gënal bakkanu kilifa diine yi xam nga tey réew mi yëngatu na waaye ku si nekk rek sa xel si kilifa diine yi la nekk te bu ñu fàttalikoo bu ñu delloo ginnaaw tuuti ki nga xam ne mooy suñu mag yi ku si mel ni sëñ Muntaxa wala sëñ Sidi Moxtaar la sax si jamono yi Karim Wade ak mag président Macky Sall si affaire seen projet yooyu noonu bi sëñ Sidi Moxtaar waxee Macky Sall dafa ne sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ sëñ Mountakha tamit bi affaire yëngatuwaatee si diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall si premièrement bi avant muy tàng Macky Sall da ko ne affaire yu yoon la bu ñu demee ba affaire bi tàngaat bi sëñ Mountakha waxaatee si lañ mujj bàyyi kon sëriñ si ñoo ngi wax rek lañ mënuñ leneen kon ñun ñi nga xam ne ñoo ne ay ndaw ne si réew mi ñoo war a delloo si waat suñu xel bu baax a baax te xam ne réew mi ñun kese judduwuñ fi dañ ko bokk te ñu dul politique ñoo ëpp lool ñuy politique daara alxuraan yaa ngi fi am ay jafe-jafe dund gaa ngi seer yéen a ngi dégg ak xale yi nga xam ne ñoo ngi war di jàng ji si côté étudiants yi am ay problème am ay jafe-jafe barki démb rek maa ngi dégg ñu naan chauffeur yi yokk nañ paas bi si yooyu noonu la ñu war a waxtaan fexe réew mi ñun ñëpp nekkee si jàmm comme ni ko ñoom nuñ ko nekkee ndax da ngay gis sax ñuy taal bus yi wala oto yi te mun naa ne bus yooyu nga xam ne ñun moom la ñuy taal tey benn Ousseynou amul njëgu oto tey bu ma doon xëy Dakar si bus yooyu noonu laay yéeg waaye bu fekkoon Ousmane Sonko la du si yéeg Macky Sall du si yéeg kon ñun ndaw ñi nañ delloo si waat suñu xel yi moytu violence bi nga xam ne ñoo ngi koy def si biir réew mi violence baaxut kon bu ko defee rek noonu la ñuy def rek di ànd ak yéen si émission toolu sëñ bi comme ñu koy ànd di defee saa su ne ko jëfee rek kon mbokk yi ku ne ndaw rek ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaw Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom waxoon na fi ne ku tedd ki nee na waaw ku tedd ki nee na jàmm ku koy jàmm ku koy am mooy kuy aw si yoonu jub waaw Cheikh Modou Kara nee na Serigne Touba moo ne jàmm ku koy wut mooy kuy aw si yoonu njub doo tooñ te ku la tooñ nga jégal ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom moo ñu doon dénk kàddu yooyu noonu ñun ndaw ñi kon ñoo ngi ñaanat bu baax a baax ñun ndaw ñi ñu delloo si waat suñu xel bu baax a baax te ne si daayira yi fas yéenee jàng alxuraan jàng xes day Serigne Touba yi fas yéenee tudd yàlla te amaana ndaw bu fekkee maanaam mi ngi si yooyu rek wala mu ne si bërëb liggéeykaayam ne di kennal sëñ gi amaana doo am tollu doo am yitte yi naan da ngay dem di marsal Macky Sall wala ngay dem di marsal Ousmane Sonko te lii nii rek ki nga xam ne mooy le président de la République war na si tirer leçon ndax ku xool maanaam jour ouvrable président Ousmane Sonko bu si wootee ndaw ñëpp ñëw kon moom war na xam ne carrément réew mi ndaw ñi liggéeyuñu lii rek bu doon ku koy conseiller la ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a conseiller dinañ toog ne ko lii nii war nga si mën a def jàngat xool ndaw ñi maanaam lu ñu amee liggéey ba nga xam ne benn Ousmane Sonko wala benn Bougane wala benn Karim Wade bu wootee ku si nekk sa yitey bopp ngay nekk amaana yii ñëpp mën na bañ a doon sax benn Sonko bi tax ñuy génn mais fekk situation dëkk bi la te ko xool xam ne ndaw ñi liggéeyuñ métti na torop si seen côté ministre bi nga xam ne tamit mu ngi si état bi waaw doy na waar tamit mu xam ne carrément moom ministre de la république la ñu jéem a xool nu ndaw ñi avancé
si seen vie si seen dundin waaw ku xool Sénégal xam ne métti na trop kon ñu ngi ñaanaat bu baax a baax bu ñu mënee delloosiwaat seen i xel te xam ne réew mi dañ ko bokk ak ay doomu aadama waaw saa ñu jugee si lii rek demaat si lële kon bu ko defee rek ñu gën a bàyyi xel loolu si sama mbokku jeunesse bi te xam ne si lii mel ni saa yu am rek ñun rek ñoo siy ñàkk ñun ñooy faatu ñun la ñuy dóor bal ñun la ñuy tëj ci prison yi kon yooyu noonu nañu gën a bàyyiwaat xel suñ bopp bu baax a baax te xam ne ku si nekk rek boo si amee gàllankoor wala nga am si handicapé wala nga faatu si say njaboot rek wala say waajur rek ñoo siy sonn ñoom amaana sax dañ lay fàtte. am na ñu fi newoon si 10 mars bi kenn déggatu leen policiers yi tamit kazalika ñu delloo si waat seen xel bu baax a baax te xam ne réew mi tamit la kulli aal ki nga xam ne tey moom moo leen di jox ordre yi nga xam ne ñuy chargé si doomi aadama yi ala kulli aal ñoom dañu fiy jógee ñu xam ne carrément seen i rakk seen i doom seen i jerbaat rek ñoom fi nekk noonu laay def tamit di siyaar sama doomu ndey sama xarit Leyti Ndiaye chef waaw moom duñ tay di waxtaan si lu bare bari si situation réew mi rawatina policiers yi ak civil yi nu ñu war a di àndee ndax moom sama xarit la waaw di ko jàmbaare macha allah di ko ñaanal grade yi gën a yokku doom day Leyti Ndiaye kon mbokki internet yi amaana ñu ngi xaabaabal bu baax a baax waaw lu ñu joxoon si ay cër nag daanaka si ay simili daanaka bu ngi bëgg a jeex kon bientôt ñu ngi dugg si koor gi bu ko defee rek sama mbokki Baay Faal yi ngeen waaj rek gën a fooraat xiin yi njaaji yettat këli yu bees tàkk waaw namaat baat yi te xam ne tudd yàlla xidma laxasaayu joxe ndogu gi ñi nga xam ne moom la ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan defee rek di ñaan suñu boom yóbbu ñu see jàmm may ñu wér may ñu dooley pos ñu fas yéene ko ànd ak yéen sur la Oxy 7 TV télé bi nga xam ne moo jël lépp jox ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kon bu ko defee rek ñu ngi waxat asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba. ذكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القنين وخادني إليه بالتعالي من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خزي عن التبعا